askan bi ma leen di nuyu leen di santaan leen di gërëm di nuyu suñu topte leen sant di leen gërëm bu baax a baax ci fokk bu ñu nekkal ni gis nañ seen taxawaay bu baax a baax duddu ak yéen di leen ñaaw sant yàlla di leen gërëm di leen di sant jërë ngeen jëf fokki. Ya Allah selli e fawle e mbaawi nangu ne do kala ay ya Allah dandi ende. I want to give a special thanks to the health workers because this fight against coronavirus would have been impossible without the health workers. They are the champions. We should not discriminate health workers and coronavirus patients. They need our support and solidarity. Thank you very much.